su kër gi tasee ci biir ñi ci kër gi la su kër gi tasee ci biir ñi ci kër gi la kër gi la maison dëgg neexul dëgg daana ne jàmm du am fu dëgg amul jàmm du am fu dëgg amul jàmm du saax bilaay jàmm du saax moo këru kër gi. asalaamaaleykum mbokki internet yi yéen a ngi ñuy seetaan ci direct 24 TV la chaîne leader tey nag ñu ñëw fii ci kër artiste bu mag fii ci Ndindi Sëñ Fallou di fi def première émission bi nga xamante ni mooy li ci biir kër yi li ci biir kër yi nag bàyyiwuñu benn quartier bàyyiwuñu benn dëkk waaye bàyyiwuñu benn région bàyyiwuñu benn département bàyyiwuñu benn commune képp ku nekk foo nekk boo ñu contacter dinañ fa ñëw waxtaanee fa li ci biir kër yi ndax li ci biir kër yi war nañ koo wane nit ñi war nañ koo xam tey nag suñu thème lan la mooy infidélité xam naa bu ñu joxee invité yi ñu nuyoo ba pare dinañ attaquer directement suñu thème Sa Ndindy dama lay jox micro bi nga présenté wu kenn ku ci ñun nekk ci ñun ci plateau bi mën a présenté wu Sa Ndindy nuyu naa la. asalaamaaleykum maa ngi lay siyaar Bour Gueweul Mbaye di kontaan ci li nga xam ne moom moo di émission bi nga xam ne moom la ñu duppee li ci kër gi. muy émission boo xam ne émission bu présentable la te itam émission boo xam ne jàpp naa ne ñëpp war nañ ko mën a bàyyi xel ndax émission bi boo xoolee ci fi mu maanaam ci jamono yi mu tombeel dafa baax ndax boo xoolee li nga xam ne moom mooy thème bi dafa dëppoo ak émission bi ak jamono ji kon damay nuyu mbokki internet yi nga xam ne ñooy suivre direct 24 di leen wax ne nañu gaaw abonné nag ndax émission yu am solo ñoo fay am di nuyu bu baax a baax suñu caméraman bi di nuyu la diva soxna Khoudia di nuyu bu baax a baax Amina di ko ñaanal jàmm di nuyu bu baax a baax képp koo xam ne yaa ngi ñuy teewlu di nuyu waa Ndindi yëpp di la ziar yow tamit Alaaji Bour Gueweul Mbaye kon ci kanam xam naa bu ko defee ñu doxal incha allah. bon tey nag suñu thème mi ngi nekk ci infidélité bu Amina présenté après Khoudia présenté wu rek dañuy attaqué thème bi soxna Amina nuyu naa la. maa ngi lay fay El Hadj Bour Gueweul maa ngi leen di nuyu képp ku fi toog di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di nuyu Ibrahima mi Khalilulaay mi suñu caméraman bi maa ngi nuyu ñëpp. macha allah nuyoo bi am na solo la diva nuyu naa la. maa ngi lay fay Bour Gueweul di nuyu ñi ma toogal fii ñëpp di nuyu Amina Sa Ndindy ak suñu caméraman bi di ziar waa Ndindi yëpp di leen nuyu ku nekk sa tur ak sa sant di nuyu waa. direct 24 TV di leen ziar bu baax a baax. di leen ñaanal liggéey bi yàlla na jëm kanam ci bàkki Sëñ Fallu. macha allah Sa Ndindy kon bu ko defee dañuy attaquer directement thème bi infidélité lan moo ko waral. waa infidélité de maanaam. dama jàpp ne ci côté li njëkk moom mooy ñàkk a doylu nga nekk ak nit wëlbatiku wutaat keneen tegaat ci wet gi pour man jàpp naa ne bu fekkente ne ci ku góor ki nga xam ne ni dafa am jabar yor jabaram bàyyi ko ci biir kër gi amaana mi ngi koy defal lépp loo xamante ni bii soxna si mi ngi koy bëgg wala itam defalu ko li nga xamante ni bii yëpp soxna si warloo na ko ak moom ba pare demaat ci àll bi wut fa ab coroom daal di ko fay bàyyi di fa dem. loolu bokk na ci li nga xam ne moom moo di infidélité njëkk bu fekkente ne itam ci ko xam ne ni amugul jabar waaye mi ngi am ko mu nekkal ba di ko déclarer yenn yi ba pare wutaat keneen itam tegaat ko ca wet ga xam nga mënut a boole ñaar ñëpp takkandoo leen. kon foofu ba tey itam mën naa ne am na ci koo xamante ni bi yaa ngay doxal ci moom infidélité ndax am na ci koo xam ne yaa ngi koy nax kon ba tey itam ma ñëwaat ci côté bi nga xam ne mooy côté jigéen ñi da nga ciy gis jigéen goo xam ne day am borom kër. war a seere këram na mu waree nekkut ci li nga xam ne moom mooy ndigali borom këram wala amaana itam ma nga ca waaye mataliwut lépp ba pare bu génnee ci mbedd mi wala lépp loo xam ne war na koo am ci biir këram bu ko amul ci biir këram day génn ci mbedd mi dem wuti ko te itam bu boobaa moromu borom këram moo ko koy jox bu boobaa mën na koo jox ci yeneen anam kooko itam ma ngay doxal infidélité bu fekkente ne itam xale bi nga xam ne jànq la amagul jëkkër am benn Bour Gueweul Mbaye buy nekk ak moom di ko defal li war ci moom way laa itam defalu ko li war ci moom waaye itam tënk nañ ay kaddu ba ñëpp xam ne ñoom ñaar ñi ñoo nekk moom itam mu wut keneen teg ko ca wet ga koo xam ne itam lu mu soxla mu defal ko foofa itam infidélité ma nga fa li ko waral nag mooy ñàkk a doylu ak ñàkk gëm sa bopp man ci loolu laa ko jàppee waaye tamit ñaar ñëpp ñoo am problème. pardon waaw dafa am ñu ne góor ñi la am ñu ne jigéen ñi la am ñu ne réew mi moo toll foofu. waaw xam nga jamono. boo xoolee moo toll foofu sax am na ndax bu njëkk lii mën naa ne amul woon wala itam ba ñun xamuñu ko woon bëriwul woon waaye damaa jàpp ne bon moom góor kese du ko def faaw balaa koy def da koy ànd ak jigéen parce que tey amaana
boo demee ci kaso yi mën nga faa fekk góor ñi ñu fees fa dell wala nga fekk fa jigéen ñi ñu fees fa dell boo xoolee problème yi la ci ëpp doole góor ak jigéen ñoo ko ànd. dëgg la kon xam nga loolu bu ñu fekkente ne càmbar nañ ko ba ci biir rek maanaam infidélité moom góor ak jigéen yëpp la waaw góor gi day infidélité jigéen gi day infidélité góor day infidèle jigéen day infidèle. dëgg la waaw. macha allah góor day infidèle jigéen day infidèle introduction bi am na solo Amina infidélité góor ñi la wala jigéen ñi la. waaw comme li saa wax rek ci góor ñi la ak ci jigéen ñi mais du ñëpp. du ñëpp de. du ñëpp déedéet maanaam. wàññi boo gis ci benn la commencé. célibataire yi bu ñuy doog a door mën nañoo dajale luy mat 5 personnes di leen gérer. di génn ak ñoom waaw comme classe su Sandini. jigéen ñi tamit mën ngaa boole sa ñetti copain di génn ak ñoom fu ne nga làmb fa léegi loolu nag boo ko commencé. léegi boo ko commencé ci sa xale ba màgg ak moom mën nga dem ba nekk sa néegu sëy di ko def. mën nga dem ba am sa soxna tamit continuer di ko def. dëgg la. loolu la rek. kon yow daal ci concept boobu noonu nga ko gisee daal yaakaar nga ni lépp loo gis ca tàmbaliment ba la. waaw. wàññi boo gis ci benn la commencé ca ba ngay dooree ndaw ca nga koy commencé mais nag du ñëpp parce que dafa tàmm moom laago la li ma waxoon sànq rek tàmm laago la bu sa deret ji yëngatoo boo koy defi doo ko tey. macha allah tàmm laago la bu sa deret ji yëngatoo boo koy defi doo ko tey la diva problème boobu ak li ci Sandini wax Amina wax ko ci yow loo ciy wax. waaw loolu boo gisee ñu bëri ñu ngi koy def xale yu jigéen ñi léegi xam nga lan moo tax déception yi. déception yi. xale yu góor yu bëri ñu ngi ñëw di la doxante lu ci bëri bu ñu la waxee 100% 90% yi du dëgg. dëgg la di la gëmal loo xam ne nekkul dem ba gagner sa confiance. ba dem ba benn moment ñu war la bu ñu la waree da ngay jàpp ne yow kat keneen ku ñëwati noonu lay doxee ak yow. dëgg la ba nga commencé di dundee noo xam ne fekk demeewul noonu mais man dama ne bu ñu la defatee noonu bul joxee noonu parce que àdduna du noonu. te boo doonee jigéen doon ko xam ne ëllëg yaay doon yaay da ngaa war a xool bu baax yow lan ngay ban nit nga. ak lan nga war a dund mais nit def na ma rek mbaam wékk na ma ngeen baal ma ci kàddu gi damaa war a wékk du noonu. dëgg la xëy na bu ñëpp melee noonu àdduna bi du mos a changé. bu sa morom defee ne yow yaa war a aw beneen yoon orienté ko ba xamal ko ne du noonu ñëpp maase wuñ bon. mais ci góor ñi la wala ci jigéen ñi. ci góor ñi la mooy li ma la wax parce que dañ lay wax loo xam ne du dëgg ñëw di la fen dañ lay wax loo xam ne du dëgg ñëw di la fen yow laa gëm yaa ma gën a sama yaay yaa ma gën a sama di la fen fekk na ñu ngi sa 4 morom ku ne ak liñ koy wax léegi nga dem ba xam loolu noonu sa xol jeex nga xëy bàyyi leen ne léegi nag mën naa leen wan ne man maa leen gën a dee léegi pareetuma pour jox kenn sama xol léegi ku ñëw rek car rapide laa yor damay dugal kon yow fi mu toll nii sa xol moom mën nañ ne joxoo ko kenn. kan man. aha kay. am na koo jox sa xol. parce que man joobee déggoo li man nee naa la mbaam bu la wékkee nga wékk ko bu yàggee yéen a yem. dëgg la du ma ne rek nit ñëpp a bon kii def na ma lu bon benn Sandini def na ma lu bon ñëpp a bon man joobeewu ma noonu. dëgg la damaa gëm ne que ku yàgg si teen baag dina la fa fekk. loolu am na. loolu la dem. macha allah Sandini li nga bëggoon a tontu sànq. xam nga dane da ngay gis jigéen goo xam ne ni maam góor ñi dañuy ñëw gëmloo ko loo xamante ni bii mën naa ne amul. ba pare gagné confiance am. est-ce que xam na ne nii góor ñi di gëmloowee jigéen ñi loolu ba mujj gi ñu trompé leen noonu tamit la góor ñu bari di def léegi jigéen ñoo xam ne dañ koy def góor léegi ba nga xam da nga ciy gis koo xam ne nii day dem bu mujj gi danaan man dootuma doxaan wala dootuma def nangam. maanaam déception. mooy li ma wax sànq rek maanaam buñ jàpp ne affaire bi góor ñi kese la nan jàpp ne rek ñun ñi nga xam ne ñoo ko séq rek ñun la quoi. waaw nañ jàpp ne ci góor ñi la jàpp ne ci jigéen ñi la. waaye nag góor ñi am si jigéen ñi. waaw loolu laa wax xam nga bu fekkee ma ne nag waaye nag du ñëpp la comme Amina wax na ko sànq ndax mbon du ñëpp a bon waaye baaxit du ñëpp a baax. waaw mais infidélité du ñëpp a ko def. waaye tamit du góor gi kese du jigéen gi kese fidèle tamit du ñëpp a ko def. noonu la demee muy ku góor ki di ku jigéen ki. tey fii ne bu fekkonte ne dama doon génn xujja di génn ak moom ba mu yàgg mu jékki-jékki ne ma fi ñukk bàyyi ma fi dem keneen takk ko ah te moo ko tey léegi bu ëllëgee ma daal di amaat beneen gel di génn ak moom ba joxaat ko sama confiance léegi mu bàyyiwaat ma fi dem sëy ak keneen est-ce que bu yàggee man sama xol du yàqu. waaw kon kay moom déception boobu muy wax ci moom bu yàggee moom tamit day am ci man noonu muy amee ci jigéen ñi noonu lay amee ci góor ñi. mais la diva moom dani ma alaaji buur affaire bi ci góor ñi la. waaw man nag loolu laa d'accord du ci góor ñi kese na wax ne am na ci góor ñi am ci jigéen ñi. xam nga bu fekkoon bu ma neexoon ma ne am na ci jigéen ñi la. yam ca waaye du ma ko def. mais dama ne am na ci góor ñi am ci jigéen ñi àdduna loo fi gis góor di ko def jàppal ne lu ko ëpp ci jigéen ña ngi koy def. àdduna loo fi gis jigéen ñi di ko def jàppal ne lu ko ëpp ci góor ña nga fay def waaw. mu leeral li tax mu xam nga lan moo tax ma wax la loolu. da ngeen di fekk xale bu jigéen mu nekk xale bu ndaw am 14 ans
15 ans ngeen ñëw fekk ko mu nekk si pooju ndayam di liggéey ngeen xamal ko mbëggeel kooku noonu ko njëkk a xamal barki Serigne Fallou mooy xëy wor ko dem wuti leneen dugal ko ci relation ba mu commencé xam lan mooy àdduna du la yemaleeg da yéen góor bëggoo leen ku leen bëgg yéen ku leen di souffrir loo ngeen di topp ci ginnaawam di daw guddeeg bëccëg mel ni mbëggeelu xale kooku ngeen di bëgg. pourtant am na jigéen ñoo ah loolu doy na waa am na ci jigéen ñoo xam ne loolu lañ bëgg Amina xaaral am na ci jigéen ñoo xam ne ñoom bëgg xamuñu ki leen gis nga ki leen bëgg di leen di daw guddeeg bëccëg bu amee fukk indi leen bu amee juróom indi leen ñoom bëgguñu kooku fu ñu toll ña ngay wax ak moom wax ju naqari bu leen sama yambar mi waaw ci laa jëm si yow kay may ma làq la ci côté bi yow léegi def la ab dof wut koo xam ne nii barki Sëñ Tuubaa moo leen di leen di saaga di leen xëppat di leen wax ju ñaaw ju ne mu leen koy wax te du te saa gis nga appel am sax buñ ko gisee dañuy gaaw décroché ko bu leen woowee appel manqué bu ñëwee buñ ko fi gisee seen fit day daw ndax xamal lan moo tax bokkut ak ka ñu yor ca wet ga yambar ma leen yor bëgg leen xamuñu ko ñoom dafa bari ci jigéen ñi li may wax ni ñoom xam nañ ko bu baax waaw dañ koy bañ ba buñ toogee ak seen morom jigéen ñi sama yambar ma lan lay wax wala sama dof bi waaw même buñ ko waxut dañ koy jàpp ci seen xel. dëgg la saa xam nga loolu c'est la jeunesse. waaw loolu jeunesse bi la. léegi ñu ñëw ci ñi nga xamante ni maanaam dañuy am jëkkër ba pare am far wala ñuy am far ba pare am jëkkër. waaw jox la Amina. foofu moom li ma si débat woon sànq rek laay wax du ñëpp. du ñëpp. déedéet. mais lu tax mu bëri léegi si dëkk bi. xëy na am na ñoo xamante ne dañoo bëggul ñi nekkal. wala ñu gis kenn jóge fële ñëw xëpp leen xaalis boobu. bëri seen bët ndax moodu yu bëri ñi ngi Europe de mais gars yi ñi ngi doxaan seen jabar yi de. déggoo ma ne la loolu du si ñëpp. man sama jëkkër tey jii bu fekkonte ne yorul ñaar dërëm ci laa ko gën a bëggee. bu beneen waaye jóge woon fële ñëw ne ma 100000 francs ngi nii ma ne ko jàllal fële yaa sa 100000 francs man damaa judd ci gore te damay gore ba may dee xaw ma lu bon te du ma ko def. mais est-ce que gore googu tamit moo nekk ci ñëpp. mooy li ma wax sànq du ñëpp. du ñëpp suñ borom ni mu bindee micro suñ borom ni mu bindee noonu la wutalee. du ñëpp bokkuñu yem. xam nga buur da ngaa wax lu am solo sànq muy da nga ne am na ñoo xamante ni bii maanaam est-ce que dañoo bëggul kan nekkal ak yooyu waaw loolu da cee bari na ci parce que di nga gis paa boo xam ne day jël doomam forcé ko may ko nit yaa ngi dégg kooko fekk am na keneen ku mu doon bëgg mu bañ ba ñu forcé ko ba may ko chaque jour que jëfee xelam day nekk ci kooku mën naa toog nag benn instant ay 4 mois 5 mois mën naa toog ba 1 mois ba 2 ans 1 an yoo xam ne du gis kooku wala du ko dégg bu ko gisaatee wala mu dégg ko rek xelam day nekkaat ci moom nga gis mu commencé di sàgganewaat sëyam xam nga lu waral loolu forcé gin ko forcé woon may ko koo xamante ni bii xamu ko wala bëgg ko woon dafa jékki-jékki rek ñu ne ko dañ la koy may. kon ça waaw boobu noonu. waaw parents yi am nañ ci part de responsabilité. dama koo gis man. mais lépp du parents yi. ba tey. lépp du parents yi. ba tey waaye li may wax nii ba tey waaye li may wax nii moom côté boobu parents yi ñoo ko moom li may wax nii man dama koo gis dama kaa gis jëxëran déggante kooku ba tey li may wax nii barke Sëñ Tuubaa dama koo gis man. dëgg la déggante nit koo xamante ni bii loolu moo nekk problème am moom. wallaahi te sëy ba mu nekk am na ca ay doom am na ci ay doomi doom te bëggul woon jëkkëram. mais kooku mënul ne dañ ko def mariage forcé. waaw mooy li ma wax xam nga kooku tey instant yi keneen ku mu déggantil ci wàllu ne kay dama la bëgg affaire yooyu noonu xam nga mi ngi njaaloo te njaaloo googu ay parents wam ñoo ko teg waaw. macha allah waaw yow nga ni ma ne ko mooy li ma wax léegi rek kooku dañ ko forcé ci mariage forcé bokkul ak koo xam ne da ngaa am jëkkër am far tàmm ko. bañ di yem si sa jëkkër am na ñu koy def. waaw ba tey am na jigéen ñu koy dund. parce que xam nga lan la bu fekkente ne tey dafa am ku mu doon bëgganteel papaam forcé ko may ko keneen bu fekkente ne waaja xoolul yàlla suñu borom dëgg day continuer di nekk ak ndaw sa kon xam nga loolu am jëkkër am far dafay feeñ am jëkkër am far beneen bi ci des li koy waral mooy sa jëkkër néew doole gëmoo yàlla ba pare génn di wut dara ci àll bi am ci koo xamante ni bii boo génnee ci mbedd mi li nga bëgg moo la koy jox mais chaque jour ko jëfee da lay yar nangu naa mooy li ma la wax léegi boo tàmmee lu bon tàmm nga ko rek doo ko bàyyi. xam nga olof Njaay nee na weñ gaa nga bañee ca mbànjaxaan nga te Sandindi man li may wax dama naan gars yi nañ bàyyi jabaru jàmbur yi. xam nga buur waaw gis nga góor ñi daf cee bari ñoo xamante ni bii bu ñu defalee jigéen dara ñaar fukk ya yàlla taxut. lan moo tax. waaw li waral lu nit mel mooy yow jigéen gi boo amee sa ñàkk fayda sa borom kër amut munoo muñ commencé ko ne ko yàlla sunu borom mooy maye te kon moo ñu xaj nanu muñ ba yàlla may nu saa bu ñu yàlla mayee ñu ànd ak li ñu yàlla may gore bu ñu yàlla mayut ñu ànd ak li ñu yàlla xañ gore boo génnee ci mbedd mi dem wuti ka ngay dem di ko di say soxla day xam ne yow sa jëkkër mënut léegi nag comme yow yaa am ñàkk fayda génn di weer sa borom kër ci mbedd mi yow lu la def ci mbedd mi na la neex. dëgg la tegal foofu sa baaraam ma ñëw xuja. ñu ci bëri nag xam lan moo koy waral
jeeg gi ñu ci bëri dañoo dugg ci loo xamante ne mënuñu ko munoo buñ neen bëccëg ba am na ca marché ba nga bokk ndawtal ga am na ci koñ bi nga bokk natt ba ak bëccëg 100 francs yi nañ bàyyi loolu gis nga nit ki waaw kay gis nga nit ki da ngay yemale say bëgg-bëgg boo bëggee egg fa say morom nekk mais jamono ji ñu nekk nit ñu ci bëri dañoo doyluwul loolu moo leen yàq nañ waxante dëgg gis nga nit ki da ngay doylu gor da nga koy judduwaale ci deret la ñi gis nga baax ñu ci bëri gis nga baax daa am foo koy jëlee am na ñoo xam ne nag moom maanaam seen loolu noonu jëleewuñ ko fenn si seen deret la nekk gañewuñ ci dara waaw am na ñoo xam ne dañ koy def te gañewuñ ci dara dafay am ñoo xam ne gañewuñ ci dara dañ ko tàmm ci seen deret la nekk am ñoo xamante ne ñàkk doylu moo leen si dugal yal nañ ci yàlla musal mbokk yi xam naa sax damay defaat tour di table bu ko defee kenn ku nekk sant gërëm ñu yëkkati jataay bi ba beneen yoon waaye nag man doyalu ma xam naa dama koy def à suivre bu ko defee rek dinañ leen ko indilaat ndax xam naa ne yéen ñu ñuy seetaan sax doyalu leen Sandindi lan ngay tàggatoo. waaw li may tàggatoo mooy damay dénk sunu mbokki soxna yi gannaaw ba ma leen waxee ne la man la Sandindi weñ gu tàng maay lekk rajo soo coofilee man maa ne wooteeg yéeteeg leeral daa manqué te mooy jukkee njol màkka man maa ne gàtt ak xat ak yaraax moo dëgëral Sénégal ndax àdduna manqué na fi bàyyi ku matal dem loola waral boo xar lekkee ñax nit lekk xat suuf lekk dit ma dudd Taala Njaay di jaamub yàlla moo taala kebe di sama turandoo sama ñetteelu tur di néew bi wala waral alxuraan indi baa nu war koo jàng di ko sol te sin topp ci gën a goo ko jàngal bul sénti ci moom njëriñ koo jàngalut miim bul ko miimal dara juróom-ñeenti bay tàddeel góor ñi nag gaa yi bàyyoon ko xel baraada la ak bal bi bool bi bon bi booy yi beer bi bëre bi babi bi bal bi alxuraan indi baa waxoon naa ko dama ciy bàyyiwaat ma ñëw ci français tout mooy lépp ci olof baab ay nax la boo ko boolee muy tubaab a bi àdduna la alphabet bi bee bi bàmmel la c bi moo ñu sonal d bee ci topp a bi mooy ëllëg loxo dem ci gémmiñ te ànd ak tibb këruk étage gu ne ay dama fa nekk kenn mësu koo gis ñàkk jigul gor mag mu amul gone nga tuutee gën tus ñaaw a gën dee waaye mën a waaxu xam yoon wee ko gën xaja ngi mbaw nag di daw ku xamul moo tax ku xamul musumaa gis ku déyoo bale ay dàllam xool asamaan jërta buuxante gémmiñ gi nàcc itam du wax jàmm xale yi naan yaa ko wer mën leen kun ko naan yaa ko wer kenn yoru ko ku dul njol màkka ñàng nag yàllaa ko def moom muy rey ndax doomu aadama buy doog a juddu day ngëb loxo yi muy invitation nit dee ñu takk tànk yi takk loxo yi muy convocation comme fekk njol màkk ak Serigne Saliou Alaaji Barak Sidi Muxtaar du fi bàyyi kenn moo tax ku nekk ak say pexe waaye ku nekk ak sa pax looloo tax nag ma yokk ci ne damay bañ jeeg bu ndaw bi bokk cib teg ndax boo bokkee cib teg tey bañ ko leeb ca teg ba bis jot amoo loo tegee te sa borom kër joxu la nga teg nooy def boo gëmul yàlla da ngay jël sëb sir teg ko ci sa kaw bopp dem seeti sa waayi bopp mu teg la jox la nga teg nga naan sama càmmiñ lee ma jox ma teg fekk xaw na laa rey doog laa jox nga teg jigéen ñu ndaw ñi yéen jeeg ju ndaw ji bàyyi leen teg yeeg natt yeeg ndawtal yeeg jambal ji day tax nga dugg ci njaaxum luy tasub sëy di yokki bàkkaar nag jigéen ji ko ci seen dawal bàyyi ko fa dëgg la macha allah tàggatoo bi am na solo présentation bi aussi am na solo macha allah mu nekk jeune bu dynamique nekk jeune boo xamante ni mi ngi dëkk fii ci Ndindi Sëñ Fallou Sandindi nekk xale boo xamante ni macha allah c'est incroyable moom daal phénomène la quoi Amina lan nga ñuy tàggoo. xanaa di wax sama mbokk jigéen ñi rek ñu gën a fier gën a jàpp te bàyyi ñi nga xam ne dañoo nekk seen néegu sëy ñu gën a jàpp bu baax jàpp seen borom kër xam ne moom lañ fi am ñi nga xamante ne tamit amaguñu borom kër suñu borom dimbali leen ñu góorgóorlu takk seen sër te liggéey kese. macha allah la diva. waaw ma leen di nuyuwaat rek di leen di waxaat sama mbokku jigéen yi rek ñu gën a góorgóorluwaat gën a tëkkaat seen sër bu baax parce que góor baax na jigéen baax na xam sa bopp rek mooy li wóor te leen àdduna dara yàggul lépp lu fi waaye def rek ci nett la lay mujj kon na rafet. di leen nuyuwaat bu baax a baax. macha allah mbokk yi yéen a ngi ñu doon seetaan ci direct 24 TV tey nag ñu ñëwoon ci émission bu am solo li ci kër gi nag dégg ngeen li ci waa kër gi waxtaan muy Sandindi ak Amina ak la diva mu nekk waxtaan bu am solo mbokk yi di leen sant bu baax di leen gërëm di nuyu nag sama benn xarit bu baax ci man di sama lépp Mbaye Gueye maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la jaajëfal di nuyu ñëpp di nuyu képp koo xamante ni rek yaa ngi ñu doon seetaan ci direct 24 TV di sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax yàlla mi borom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm yàlla ñu buur yàlla boole ñun ñëpp jàmmal wasalaam jërë ngeen jëf ba beneen yoon ci beneen numéro. su kër gi tasee ci biir ñi ci kër gi la su kër gi tasee ci biir ñi ci kër gi la kër gi la maison dëgg neexul dëgg daana ne jàmm du am fu dëgg amul jàmm du am fu dëgg amul jàmm du sax bilaay jàmm du sax moo